أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديم خديمه المرد الأكبر مام شيخ إبراهيم فال لامبو باب المردين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوك جولي بوك طالبي ñoo ngi ñaanal baax Serigne Touba Cheikh Abdoul Mountakha mu yàgg fi te ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmm Fall bi noo ngi leen di dégtal émission bu am solo di xisbul xaq nag ñu ciy waxtaanee jàmbaari Serigne Touba jooju nga xam ni mooy yoonu murit te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Lampu Baabul Muridina mi wane Serigne Touba xisbul xaq nag la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon Serigne Touba ci waxtaan bu mu defoon Gébb Fall ne ko sëñ Bamba waxal jaam ñi dëgg ñu dégg ma jëf dëgg ñu gis kon kullub dëgg gi mooy jotaay bi nga xam ni dañu koo jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di ci waxtaanee lan ak dundam ak jaar-jaaram waaye di ci waxtaanee mboolem barab yi nga xam ni Cheikh Ibrahima Fall jaar na fa di ay dëkkuwaay ñu fexe ànd ngir dem fa dégtal ko bokk yi waaye ànd ak ay jotaay yu am solo ak ay kilifa di seetu Cheikh Ibrahima Fall waaye àndoo ko ak ay kilifa yoo xam ni réew mi ñëpp xam nañ leen seen xam-xam màcc na ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lampu Baabul Muridina ñu dem waxtaan ak ñoom ci dundug maam Cheikh Ibrahima Fall waaye waxtaan ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi waaye waxtaan ci mag ñi nga xam ni ñoo toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall waaye digganteem ak Cheikh yi Sëñ Tuubaa yi waaye digganteem ak doomi Sëñ Tuubaa yi waaye ngir fësal jaar-jaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall ndax muy góor muy jigéen mag ñi ak ndaw ñi mar nañ maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg a xam dëgg-dëgg ak dundam ak jaar-jaaram kon mbokk taalibe yi seen émission fii lay amee seen télévision Touba Madina ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Serigne Salihou Diop xatta alayya muriduhul kabir a Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall yaa tax ñu xam tarbiya ñu bay dugub ak gerte asalaamaaleykum wa rahmatulah